yàlla mooy contenu bi ëmb lépp. gis nga univers yi ngay dégg yëpp suuf yi asamaan yi biddéew yi ak yeneen multivers yi am mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax inna al awalima au pluriel boobu. univers yu bare yooyu multivers yooyu barzaq arash aljanna safara lépp mi ngi existé ci biir yàlla ndax feneen fu muy teg foofu existé wul fu yàlla nekkul foofu amul. Haaj Njaga li fi jiitu mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla mooy li jiitu wala awalu wala axiru mooy li njëkk mooy li mujj moom la ñuy tàmbalee kon wax ci subhanahu wa taala moom ci jëmmi boppam ci nekkam ci existence am parce que existence am moo waral existence yi maanaam nekkam moo tax nekk am moom nag ndax dafa am lu ko fi jiitu moom yàlla wala ndax dafa defar li fi jiitu ndax yàlla mooy li fi jëkk wala mooy li fi mujj. ndax scientifique yi borom xam-xam yi dañuy wax ni lan mu fi indi yàlla question la boo xam ni doomu aadama mënu ko développé. ndax li fabriqué li defar xel ak xam-xam ak xel mënu ko jot boo gisee nit mënul melal yàlla mënul melal ruux waaye saa nu ko ani ruuxi qul li ruux min amri rabbi parce que dafa nekk yoo xam ne moom moo mag xel moo jiitu xel moo créé xel moo sos xalaat ak xam-xam kon donc li créé xam-xam mënu ko jot moo tax doomu aadama mënul expliquer melokaan ci yàlla wala tooguk yàlla wala nekkuk yàlla waaye nag ci biir jëfinam ci biir doxalinam ci biir àtteem mën nga ko fa gis ndax robot bi mënul comprendre ki créé robot bi moom yan sentiment la am. waaye nag alaaji xam nga ci doomu aadama ak xel li muy dundee ak ni xel di xalaate alaaji. waaw man fokk sama xel xalaat. waaw yàlla ak kawnu bi. lan moo fi jiitu su fekkee ni. yàllaa fi jiitu kawnu bi. yàlla sunu borom subhanahu wa taala jalla wa ala. fan la nekkoon. ba tabax kawnu bi. ak bu tabaxee kawnu bi itam bu fekkee moo fi jiitu kawnu bi ba tabax kawnu bi. fan la jëlee kawnu bi. jërëjëf dafa am fu mu dem tibb fa defar kawnu bi asamaan ak suuf ak li ne ci biir wala ci jëmmi boppam ji moom yàlla. ci la tibbe defar kawnu bi ndax bu dee ci jëmmi boppam la est-ce que leeram gi wala boog jëmmam ji du wàññeeku am déet loolu tamit mi ngi ci xelu doomu aadama yi ñu di ko xalaat. très bien li nga wax ni polémique bu yàgg la depuis l'Égypte antique yàgg nañ ci waxtaan lan mooy cause bi créé yàlla parce que loo gis rek effet la effet boo gis dafa am cause. maanaam lu nekk rek am na ci lu mu nekkee. doomu mango bi nga witt garabu mango tax mu génn. ndox mi nga gis niir a tax mu wàcc. nit ki juddu am ndey ak baay tax li et cetera donc loo gis rek am na ci lu mu cosaanu ñu ne comme loolu moo nekk. donc kon ban cause moo créé yàlla kon yàlla am na cause. moo jaaxal ñëpp. moom la ñuy wax la loi de la causalité les scientifiques moom la ñuy woowee la loi de la causalité cause et effet. mooy loolu effet boo gis benn cause moo ko produire mais cause boo gis day produire benn effet donc lan moo causé l'existence de Dieu ñoom loolu la ñuy laaj très bien yàlla moom il est lui-même sa propre cause moom yàlla nekkul dans le temps ni dans l'espace existence su yàlla nekkuk yàlla ëpp na le temps jiitu na temps parce que yàlla temps existe wul ci moom le temps n'existe pas. doxul ci moom. amul jamono boo xam ne yàlla jamono bee yàlla naan jamono booba mi ngi ma fekk man yàlla wala jamono bii dina fekk man yàlla non yàlla amul jamono yàlla bis yëpp 1000 milliards de années dafa mel ni moom toujours benn seconde bi la benn minute bi la ndax moom amul temps il est hors du temps il est hors de l'espace espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir yàlla la nekk furul yàlla amul parce que boo nee fee kon da nga naan ki defar fee kon kan la. ok bu fekkee ne foofu yàlla génn na ci. da nga naan kon fee. fee fan la kenn ko defar kan la kon. ma ngoog fee foo xam ni foofu du yàlla foofu yàlla nekku fa foofu amul fépp yàlla moo fa toogee fépp yàlla moo fa nekk ci nekku yàlla li lépp nekk ci biir yàlla mooy contenu bi ëmb lépp gis nga univers yi ngay dégg yëpp suuf yi asamaan yi biddéew yi ak yeneen multivers yi am. mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax inna al awalima au pluriel boobu univers yu bare yooyu multivers yooyu barzaq arash
aljanna safara lépp mi ngi existé ci biir yàlla ndax feneen fu muy teg foofu existé wul fu yàlla nekkul foofu amul moo tax ñu donc la création bi yàlla bind ndax c'est la création ex nihilo wala c'est le démiurge la création ex nihilo mooy bind goo xam ni amul cosaan loo tibbe defar da ngaa jékki-jékki rek loolu nekk te amul cause mooy defar goo xam ni xam nga boo bëggee tabax kër. da ngay dem uti ciment. waaw dem uti brique ay xeer. uti fer ñëw tabax kër. loolu mooy le démiurge mooy da ngaa dem foo tibbe defar l'ex nihilo nag mooy amul fenn foo tibbe da ngaa jékki-jékki rek nekkal kër gi donc dañ naan loolu pratiquement donc yàlla li mu bind fan la ko jëlee. fan la jógee. waaw effectivement fan la tibbee ba defar kawnu bi. fan la tibbee ba defar kawnu bi. te mooy environnement bekk dina ci biir. loolu nag njaga moom la sa maam Seydi Hadji Malick jàngal ndax xam-xamu doomu aadama foofu leen li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi waaye xamuñu baddi'u samaawaati wal ard yàlla daf lay wax ñaari baat yooyu doomu aadama li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ard xalaqa samaawaati wal ard évolution la du création évolution la baddi'u samaawaati wal ard mooy création mooy ex nihilo xalaqa samaawaati wal ard mooy le démiurge loolu mooy kun fa yakun kun mooy baddi'u samaawaati wal ard fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard parce que li jaaxal ngay alaaji mooy yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci juróom-benni fan. waaw léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy wax dañuy dox ci wàllu scientifique. mooy fan la yàlla taxaw. ci jëmmi boppam ji la taxaw. waaw wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci juróom-benni fan yi. waaw xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam waaye yàlla li muy defar ci kawam la nekk ci biiram la nekk. est-ce que dégg nga wax ji mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre dama naan ne yàlla géej la léegi nag lépp lu am lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé. ñu ngi ci biir géej gi la sosoo. ci biir géej gi la sosoo lu tuuti la ci biir géej gi li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll lu toll ne benn balu tengsi mooy aalam yëpp mooy àjjana mooy safara mooy barzaq mooy malakuut yi asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd lépp mi ngi ci biir balu tengsi boobu noonu la mel géej gi nag mooy yàlla balu tengsi mi ngi ci biir géej gi kon donc yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee li muy tabax ci biir moom la nekk création boobu bind googu mu bind li mu njëkk a génnee ci boppam moom la Seydi Hadji Malick jàngal wa innahu iza arada Allahu nash'atana abana min nuurihi nuuru nabil alamin abana min nuurihi nuuru nabil alamin gis nga bi mu ko soobee moom yàlla nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind nit mënu ko xam toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese moom yàlla di bàkk boppam di bàkk boppam di bàkk boppam di kañ boppam di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles toog ba mu soob ko mu inculpé boppam yërmande par miséricorde mu ne damay bind ay mbindeef teral leen ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li yàlla njëkk a créé kon loolu moo njëkk am moom la Seydi Hadji Malick wax dellu ca wa innahu is arada Allahu nash'atana abana min nuurihi nuuran nabil alamin abana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram abana la feeñale xam nga boo gisee li nga wax nii ndax yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wu wala dafa tibbee feneen waaw leer googu mu jëli ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg dafa mel ni xel dafa mel ni Fatiha bi nga jàngale d'accord ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy nit Fatiha waaw Serigne Baye Abdou jàngal na ay junniy nit Fatiha te Fatiha manqué wul moom te seen Fatiha am dara manqué wu ca noonu la yàlla mel ci leeru yonent bi ruuxu yonent bi yàlla génne noonu la mel ci yàlla du wàññeeku ci moom dara du yokk ci moom dara yokkuwul wàññeekuwul moom yàlla mais pensé xalaat bi mu ko soobee bu ko soobee cofeel coobare mooy décision xalaat intention voilà mooy intention
badi'u samaawaati wal ardi mooy kun. ma ngoog la génnee ci boppam leer googu di ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ruux googu nag nekk xamul yàlla ruux yi kese la ruux kese bu ñu ko tegee kese te defuñu ci application bi tudd nubuwa dafay nekk lu vivant mais du xam yàlla. yëgagul yàlla. yëgagul yàlla. munagul a jaamu yàlla. munagul a bëgg yàlla parce que pour nga sàbbaal yàlla da ngay bëgg yàlla. sàbbaal yàlla ak kañ yàlla bëgg ko moo tax nga koy def. du gëm ko moo tax nga koy def bëgg ko moo tax nga koy def. kii kañ yàlla kii bàkk yàlla kii tàgg yàlla nekkul ni dafa xam yàlla moo tax mais dafa bëgg yàlla moo tax. ñaar yooyu bokkul. du benn fokk nga am cofeel pour mën a toog di am plaisir ci di bàkk yàlla di ko tagg. allahu akbaru la kabira siwaahu jallat mahamiduhu wa azazanaahu. loolu cofeel la mbégte la. da ngay koy tàqamti ko savouré ko pour mën a tàqamti ko yàlla li muy saf. yàlla xool ba mu soob ko mu ne kon naa def ci ruux gi lii tax nit bëgg ma naa ko parfum naa ci def parfum lii tax mu mën a bëgg yàlla muy leeru nubuwa moo tax Seydi Hadji Malick abani min nuuru yi nuurul nabi fan la def nuuru nabi alaalami alaalami mooy ruuxu Seydina Muhammad. est-ce que ruux googu nag nekk bëgg yàlla di tawaaf ci ay espace ni ngeen koy jàngale xudra manzila mais bala nga egg foofu sa alaaji kon léegi yàlla ci boppam la bindee Seydina Muhammad leeru wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mais sama alaaji maa tamit dafa indi beneen bayit bu ca tegu ni innal awalima aaliha innal awalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami. waaw kay kon li am lépp kon ci bi mu bindee ci leeru boppam ba noppi li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon. effectivement jërëjëf innal awalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami parce que leeru yonent googu bi mu sàbbaalee yàlla ay junni at dafa fàcc génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi lawul mahfuus ci leer googu ci la génne benn particule benn sàbbaay yi li ruux gi doon sàbbaal moo bàyyi ñetti cañeer dafa cassé dafa mel ni li ñuy wax ionisé comme melax rek non ionisation non c'est-à-dire nga ioniser benn atome leer gi dafa nekk booy l'hydrogène pour nga mën ko jëriñoo pour ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko courant bi ngay gis ñu am ko courant yi di tàkk machines yi tàkk bombe yi dem lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett allahu akbar dañoo jël atome l'uranium 238 bombardé ko ak benn neutron tay mu cassé libéré ñetti électron allahu akbar mu nekk l'uranium 235 ñetti électron yooyu mu génne yonent bi noonu la ko yàlla def da ko toj tay ndax sàbbaay yi mu génne ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp aljanna safara mbindeef yi comme ni mu def l'uranium 235 moo tax mu am kattanu mën a créer lumière télévision yi oto yi tàkk avion yi naaw bombe yi dem. allahu akbar. c'est l'uranium 238 ñu def ko l'uranium 235 c'est l'isotope radioactif ñetti particules yi ñetti cañeer yu ndaw yooyu génn ci benn bi la jël mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax. xacha bu ndaw boobu. moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar aalam bi yépp ak lépp loo xam aljana ak safara ak yooyu yëpp ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu moom le scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps le mur du temps li nit xam fi mu yem ci temps bi foofu leen particule boobu nag ñaata at la fi nekk xamuñu ko fu mu jógee xamuñu ko loolu nag la Seydi Hadji Malick wax fu mu jógee moom dafa commencé ci kaw jëm see kaw ci particule boobu maanaam ceñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yëpp moom la tàmbalee fa mu jógee ci yàlla ni mu génnee ci yonent bi ni mu wàccee. nee nga du jëmm ju ñuy làmb. lépp looy gis ci biir yàlla la nekk. kon duñ ko askanal xel. déedéet ak xol. yàlla amul xel yàlla amul xol yàlla du xalaat yàlla amul xam-xam. déedéet. loolu de rëy na moom. ñun li ñuy tuddee xam-xam. yàlla da koo fabriqué. kon xam-xam day dépassé na xam-xam. allahu akbar. moom yàlla ëpp na xam-xam
xam-xam bi nga yor yow naan xam-xam ñu naan diw borom xam-xam bi muy tudd xam-xam boobu lu yàlla fabriqué joxoo ko la ruux bi mu am ruux googu lu yàlla fabriqué joxoo ko la moom génn na ci yooyu ëpp na yooyu ki defar robot bi moom du robot moom amul ay puce puce bi tax robot bi di xalaat moom cerveau la am moom ruux la am mais robot bi moom da koo defaral puce jox ko mais moom soxlawul puce mais robot bi moom puce bi lay fonctionner mooy intelligence am. parce que moo créé puce bi. moom moo créé puce bi mu nit moo créé xelu robot xelu ordinateur sa téléphone. xel mi mu am denc ay mémoire denc ay image dencal la ay son dencal la ay wax yóbbu lay wax xel boobu mu am nit moo ko fabriqué mooy puce boobu dugal ko ci moom mais nit moom ci boppam moom mi ko defar moom amul puce moom lu ëpp puce la am. parce que boo demee yàlla du xalaat xam boo demee yàlla du xalaat. xalaat ku xamul moo koy def ku xamul mooy toog di xalaat waaw moom mbir mi nu muy demee waaw man nan laay def ma defar lii loolu ku xamul moo koy def. yàlla moom du soxlawul loolu. parce que lépp a ngi ci loxoom lépp a ngi ciy tànkam lépp a ngi ci kanamam lépp a ngi ciy bëtam lépp teew na ci kanamam lu mu bëgg ak lu mu buggul ci waxin lu mu xalaat ak lu mu xalaatul ci waxin lépp a ngi ci moom. soxlawul di xalaat nu may def ba nangam moom yàlla naan nu may pexee ba su nangam sotti waaw man fan laay jaar man yàlla ba mën a defar lii waaw man yàlla fu may jaar ba mën a fexe ba nangam sangam non ëpp na loolu. moo tax yooyu ay matériel la yu mu fabriqué jox ko doomu aadama. kon lenn lu ci nekk daf ko utal temps boo xam ni bu temps ba jotee dafay déclencher. exactement loolu mooy baddihu samaawaati wal ard mooy l'entropie moom la scientifique di wax l'entropie. L'entropie c'est un état extensif dans le deuxième principe de la thermodynamique ñi xam nga la thermodynamique xam nañ ce que c'est que l'entropie c'est de l'ordre vers le désordre lu tout s'étend d'un ordre lépp yàlla daf ko def ci benn ordre lii xew ci àddina bi univers bi ni mu toll kawnu bi ni mu toll biddéew yi ci nekk suuf yi gaz yi asamaan yi garab yi sax picc yi naaw melentaan yi dox fel yi tëb lépp yàlla def na programme bu yàgg ca biir particule bu ndaw boobu léegi nag bàyyeeku nag mu def benn entropie di déclenché wu moo tax baddihu samaawaati wal ardi après xalaqa samaawaati wal ardi évolution bi ñëw kun baddihu samaawaati wal ardi fa yakun xalaqal samaawaati wal ardi mooy l'évolution